Salam la famille, salam tout le monde. maa leen di siyaar ku si nekk sa tur ak sa sant donc di leen ñaanal jàmm di ñaan jàmm si Sénégal di ko ñaan ci Afrique di ko ñaan ci àdduna bi yëpp donc live bi bëgguma mu romb 5-10 minutes parce que démb live nanu te ne woon naa leen dinañu gëj a live mais bu ngeen gisee ma génn live rek dafa am lu ko waral. Donc dama suivre léegi ci TikTok bi benn extrait bu 2 minutes ma gis benn ci jabaru Ousmane Sonko yi di wax di supplier di ñaan njéggal di jooy di yërëmtulu di naan dafa bëgg la première dame Marème Faye Sall def njéggal mu ngi demander pardon pour nañu jéggal ndaw ñi nañu baal xawma lan ak lan ak lan. xam nga lan mooy le problème jox leen ñu cër respecté leen sénégalais yi yow yaay soxna Ousmane Sonko bu nekkoon ci ginnaaw caméra wax lu mu doon wax bu paree sa ginnaaw la doon ñëw tëdd nga tegal ko cuuraay tegal ko ataaya da nga doon ànd si moom lu mu doon def complice nga. Ousmane Sonko jamono ji bu jekku woon état kenn waxatu ko parce que bi muy toog naan dañu war a jël président Macky Sall génne ko rendi ko comme Samuel Doe vidéo yooyu fekk na la fi sa biir kër la ko live bu doon da ngay woote ne jigéen nga wala da ngay woote ne ku bëgg Sénégal nga wala da ngay woote ne jullit nga jour boobu Ousmane Sonko amee xol bu bon amee xolu walaakaana am xolu yéeféer jàkkaarloog moromu sénégalais jàkkaarloog moromu jullitam yéene ko nañu def ni ñu def Samuel Doe nga ko waroon ne ko Ousmane Sonko lii politique jaru ko mais boobu ŋaaŋoo gisuñu la ngeen xaar tey ba ñu jekku leen ba toog seen kaw ngeen di jéem a ñaan njéggal a fi jeex. Ousmane Sonko tooñul première dame Ousmane Sonko tooñul Macky Sall Ousmane Sonko sénégalais la tooñ te sénégalais yi jéggaluñu Ousmane Sonko ak njabootam xale yi déggaloon seen ndey ak seen baay ñu ngi dox seen dox ci jàmm ak seen salaam seen ndey demuñu hôpital seen ndey demuñu 100 mètres mais xale yi amutoon ñaanu waajur déggal Ousmane Sonko ñooñu tey ñoo dëkk ci toroxtànge te dinañu continuer di dëkk ci toroxtànge. ana seen waajooju dégg naa ko démb mu ne daw na dem na Mali lu muy daw dem Mali na assumé nga am ati ngay am bi ngay bébé nga jàng sa ndey ak sa baay dugal la école nga war a màgg teral sa ndey teral sa baay ngay ñëw di gàddaay sa réew ndax Ousmane Sonko jabaru Ousmane Sonko de gàddaayul réew mi yaayu Ousmane Sonko de gàddaayul réew mi si ñàkk jom la loolu bokk si ñàkk jom la loolu bokk man sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la ngañ Demba yaa ñàkk jom ngañ Demba yaa ñàkk jom yaa ñàkk fulla yaa ñàkk fayda Ousmane Sonko mooy tax ngay gàddaay Sénégal di dem Mali di nga namm ceebu jën bi di nga namm gàmmu di nga namm màggal tàngaay ba ca Mali torox tànge dugg na la lu la ko jaral Ousmane Sonko moo tax nga gàddaay gisagu leen dara ana ñoom Outhman Diagne lu leen tere tey ngeen génn bàyyi seen ndey seen bàyyi Outhman Diagne tey Outhman Diagne tey sa baay bu dee woon doo ko mën a ñëw jaale si sa yaay bu dee woon doo mën a ñëw sëgg si bàmmeelam mënu nekk Ousmane Sonko moo la jaral loolu da nga jël sa ndey ak sa baay échange ko ak Ousmane Sonko yéen a ñàkk jom yéen a ñàkk nekk ay nit yéen du ngeen ay nitu ñaari salaamaaleykum encore une fois naka ngeen di toogee ñëw naan da ngeen di woote ay xeex pour lan Sénégal gi dañ bëgg Sénégal de jàmm Sénégal de salaam Sénégal de paix Sénégal de alhamdulillahi rabbil alamin nekk leen jàmm. Anna Diamanka jabaru Ousmane Sonko moo ne day ñaan njekk non c'est trop tard ba Ousmane Sonko di wax gatsa mënoon nga ko ñaan jekk nga ne ko Ousmane Sonko yaay sama borom kër ay jullit lañu toog au pouvoir jarul benn nit si faatu comme ni la ko sëñ Mountakha waxee woon mais boobu yéen da ngeen jàppoon ni que ba Ousmane Sonko di naan na xale yi pare génn dem ci palais bi déloger président Macky Sall que loolu dafay nekk pour ëllëg ngeen doon ay future première dame
da ngeen doon carte perte ngeen may leen ñu jàmm seen triste lii ngeen nekkee ci théâtre ngeen nekk ci comédie amuñu seen jot de lii dawul suñu yaram bu ngeen doon jooy deret ak dët lii dawul suñu yaram Ousmane Sonko mu ngi réanimation xam ngeen ne même bu fa toogee bu fay dee ñu sàng ko suuli mais Ousmane Sonko du génn ci kaso bi amul luñ ci négocier dafa tooñ état dafa reylu ay ndaw yàqlu ay Auchan jàmbur tàllu ay station jàmbur léegi yoon teg ko loxo ay réanimation tax ñu libéré ko kon ñëpp dem réanimation bu leen ñu fontoo yéen ñëpp di ngeen gàddaay génn Sénégal bu dee Sénégal ñoru leen yéen ñëpp di ngeen gàddaay génn Sénégal bu dee bëggu leen Sénégal gis nañu Maimouna Bousso di naan sëñ Mountakha Mbacké na wax xanaa dangaa seetaanul vidéo bu Ousmane Sonko di waxee bu xale yi déglu sëñ Mountakha Mbacké dégluwoo vidéo boobu ma tegal la ko Ousmane Sonko mu ni xale yi bu sëñ Mountakha ne leen bu leen xeex bu leen déglu sëñ Mountakha dégluwoo loolu déglu leen ko de xaar ma tegal leen ko kon jarul ngeen di woo ndimbal sëñ Mountakha parce que ba problème yi amee en 2021 sëñ Mountakha dafa woo président Macky Sall ne ko jéggalal président Macky Sall déggal ko ndax sëñ Mountakha baayam la mu déggal ko sëñ Mountakha woo Ousmane Sonko ne ko dem leen ngeen liggéey ngeen bàyyi si li ngeen nekk parce que benn xale dong bu deewee si yu mel nii ki tax xale yooyu dee ëllëg place am safara la mu waar la nga waroon mën a dégg waxu sëñ bi nga dem béy sa tool mooy lan dem defi politique bu jaar yoon mais nga génn nga ne sëñ Mountakha du ma la déglu gat sa xeex la nu woote dinañu xeex waaw dinañu xeex nga ñëw si xeex bi ñu jàpp la toog sa kaw nga bëgg sëriñ boobu artu woon la démb ñëw àtte xeex du àtte sëriñ bi mu ngi sulu ko maama mi santoon mu ngi si lu neex sunu borom mu ngi si jaamu yàlla di ñaan ndoxu taw bi di wàcc si Sénégal muy sedd buy si loolu lañ nekkuñ si ñàkk fayda yi bañ na ba aaye na politique foofu sa Touba ñu déglu